bismillahi barke borom Tuubaa téere borom Tuubaa amul morom barke alxuraan bismillahi barke borom Tuubaa bu doon ñàkk jom kub la jël ngeen te dem bu doon dëkk yit yéen a sañ ci këram bu doon ñàkk jom kub la jël ngeen te dem bu doon dëkk yit yéen a sañ ci këram awaay ñàkk jom kay mënul weesu lii ko bañ daam lu muy dox di dëkkub dëkkam danga bañ Sëriñ Bàmba dooy dëkk fii jugal wër sa maam nag ba xam ab ruqam bu aljuma dee jot nga jël say carax ne yi yaay dangay dem fa Mbàkke du jom ndegam am nga jom kay fobal say basang te génnub dëkkam kon de doom neex ndayam Sëriñ Bàmba lañ wóolu moo dem Gabon ku liy xëtt sab xol wutal ab kemam ne moo dem ba dem dee bakkan lambaraan wamaa yomba fee Ndar ku dem gis ndamam ne moo dem ba dem dee bakkan lambaraan wamaa yomba fee Ndar ku dem gis ndamam birom Ndar la wax qul huwallahu teg axat feefa Ndar moom gisuñ fam kemam ku koy sàkkalum kem xanaa dof bu wóor ku buur sàkkalul kem ku koy def du juum awaay réew mi téye ngeen a nangul borom jumaa ji fi Tuubaa ku réy moo la tiim li laa wax fi tey ku bañ Bamba mel new yàbbit cam acam ku bañ Bamba diglul ma wax tuut ci moom dafay ñàkk jom lool te niwit xorom te foo gis jëmmam gis nga dëggiw naqar te booy yër jikkoom dal di xam ak dofam te foo gis jëmmam gis nga dëggiw naqar te booy yër jikkoom dal di xam ak dofam ndaxam xab du tee ngaa taxawlooti kon te sax nag ci kennal ki tax jàmm am salaatoog salaamu xalal Mustafa bi alin wa saxbin sarax may gërëm salaatoog salaamu xalal Mustafa bi alin wa saxbin sarax may gërëm allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima barkeb ahmaduna